ci andi bi ak lu te bi ñu fassiyene ñew ngeen ci xibaar yi diko doorek li ci graf a capital bu Nouakchott dalal nañu bis naka tay forum bu kër gi nga xamantene naka moy kërup mbotay bu islamique bi nga xam ñu yëngu ci walu ndimbal ak lu jëm ci walu investissement ñu and nak ak gouvernement bu Mauritanie dal di amal lël bi nak ngir waxtane buntu investissement yi nga xamne mo am ci réew mi a ci lu jëm ci walu politique parti politique fété ci kuddi gi jamono ji ñagay danka fu nguur gi diko xamal né nak jongante yi nga xamne nak mom ñu jëm amuñu ci benn yaakar né di nga téné dina am li nga xamne mom lañuy wax lu leer ak ap kuluté ba taxna kurel gi nga xamne ñu denk lepp lu jëm ci ceytu ka jongante yi dal dinañu yok nak diru ko bindu bi ngir domandu Mauritanie nek ci bitim rew protocole d'accord manam ap dego doxna ci digënté Mauritanie ak États-Unis ci lu jëm ci ap programme bu bes bo xamne dafa jëm ci yessal walu njang mi bok ñi sétane ginnaw buñu leen nuyo ba nopi dalé nak jamm ci atou xibaar yi niñ ko juñjé won ci bop xibaar yi jitu pa jiwri ji Mohamed Oul Bilal ubina bis nak tay and nak ak ki nga xamné moy secrétaire général bu mbotay islamique bi nga xamné yëngu ci walu ndimbal ak ci réew yi aduna bi wërngal kep Hussein Ibrahim Taha tay ci alar ba ji ñu daldi rek ubbi nak ab leul buñu dalal fi ci capital bu Nouakchott ci lepp lo xamne dafa jëm ci walu investissement ñu daldi ci dimbalante itam ak agence bu Mauritanie bi nga xamne mo yëngu ci walu yessal lepp lu jëm ci walu investissement forum bi nak manam dajji mi nak ñu jublu ci waxtane buntu yu bes yi nga xamantene nak Mauritanie ubinako ci lepp lo xamne dafa jëm ci walu investissement ñu xamne sax ne waxtane wi itam doona ap occasion manam ap prox ndol bo xamne ni dinañ ci meuna gëna dolel jëflante kom kom digënté Mauritanie ak lu tollu ci juroom fukk ak juroom benn réew yi bokku ci mbotay islamique bi yëngu ci walu ndimbal nonu nak jitu pa jëwriñ ji mom Oul Mohamed Oul Bilal bu mu jëlé kaddu dal dina wané nak contantem ci tan bi nga xamne tan nañ ko Mauritanie ngir mu dalal nak xew xew bi xamlé tek ci né nak xew xew bi dafa yamok djégo yi nga xamné ñi ngi koy amal ci lu jëm ci walu kom kom ngir gëna piyassal li jëm ci walu investissement ak li ñuy wax climat des affaires ci réew mi a ci walu mom jitu pa jëwruñ ji Mohamed Oul Bilal batay ci ay kaddom dal dina ci nak léral itam né nak li nga xamné mom moy walu investissement ci réew bu Mauritanie ak ñi nga xamné ñoy yëngu ci walu investissement mi ngi ke sakku ci ñom nak ñu daldi ñew nak ngir manap jëriñu ci buntu yi nga xamne Mauritanie ubinako ci lu jëm ci fanno wolé ci wenen wal ki nga xamne nak mo jité kërub liggéey kay yi réew mi mom Zainul Abidine Oul Cheikh Ahmed momit bu mu jëlé kaddu ci ndaje momulé daldi na fa léral nak place bi nga xamne nak mom la Mauritanie di occuper ci aduna bi wërngal kep manam ci walu géographie japp na ni moko may nak mu meuna am ay kom kom yu am solo yu gene ci souf si ba tax na nak Mauritanie itam don na beurep bo xamantene nak japp na ni buñu ko ligéyé dina am yokuté ci walu politique parti politique yi fété ci kujji gi jamono ji ñi ngi ka danka fu nguur gi ci lu jëm ci jongante yi ñu ko deggmal xamné nañu nak né amuñu benn yaakaar né jongante yi ñu jëm dina am lu leex wala dina am ap kulité ndax li ñu gis nak jamono ji nguur gi diko doxal gëmuñu né rek lañu waxtané won ba tënk ko ñi ngi koy jëfé ci jamono ji ba taxna ñu amulon nak ap jannok taskatu xibaar yi juroom ñaari parti politique yi fété ci kujji gi daldi bolo nak amal jong ap amal janno bobulé léral ci lu tollu ci juroom lu tollu ci ay tombe yu takku yo xamanté nak japp nañ ni fiek amul
mënuñu daal am yaakaar ne jongante yi ñu ko dëgmal dina am kóolute ci noonu ki nga xam ne mooy jiitu parti Tawassul Hamadi Oul Mokhtar Oul Sidil Mokhtar leeral na nak ne jamono ji ñoom ñi nga xam ne ñoo féete ci kujj gi li ñu gis daal doyul seen xel te ba tey boobu ba tey ñu ngi ko sàkku ngir ñu nak kon defaraat li nga xam ne mooy doxalin bi ci lu jëm ci wàccaayu ko jongante yi waaye nag ñu gis ne nguur gi ba tey nag tontu wu leen ci lu jëm ci fànn woowule. Ci wàllu ba tey la ñuy desandi ñu gis ne nag kon ñi nga xam ne ñooy kujj gi ci jànnoo boobu ñu defoon taskanu xibaar yi daal dinañ ci leeral ay tomb yoo xam ne jàpp nañ ñi fii ak jëfeewuñu ko mënuñu daal am yaakaar ne jongante ñu dëgmal dina am kóolute mu di ay tomb yoo xam ne waxtaane woon nañ ko ak jëru ñu dénk wàllu biir réew mi bokk na ci ñu yokku diirug bindu gi waaye itam ñu leeral fànnub bindu mi noonu itam fexe ba bureau bu ne ñu mën a xam ñaata ñoo fa bindu loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy sàkku te faaw rek kon ñu mën koo am te loolu mooy tax jongante yi mën a jaar ci yoon noonu moom jiitu parti Tawassul teg ci ne jamono ji ñoom waa parti politique yi féete ci kujj gi am nañu njàqare lool ndax gis nañ ñi kuréel gi nga xam moom la ñu dénk muy saytub jongante yi ba tey tënkuwul ci li nga xam ne moom la ñu waxtaanee woon. Ñu desandi ba tey ci fànn woowule ak kàddu ki nga xam ne mooy jiitub parti UFP moom Mouhamadou Mouloud moom it bi mu jëlee kàddu la mu leeral daal mooy ne ñoom ñi nga xam ne ñoo féete ci kujj gi daal am nañu farlu lool ngir jongante yi ñu jëm mën a jaar ci yoon mu mën a wute lool ak jongante yi fi weesu. Ci noonu kuréel gi nga xam ne moom la ñu dénk ñuy saytu jongante yi fii ci réew mi ñoom nag xamle nañu ne yokk nañu diirug bindu gi jagleel ko ñi nga xam ne ñooy doomaan ak Mauritanie yëpp féete ca bitim réew yokkal nañ ne lu toll ci diirug fukki fan ndogal gi nag ñu jël ko ginnaaw bi ñu ko waxtaanee altinee ci ngoon ba noppi ci lañ doon tëj sax li nga xam ne moom mooy mbirub bindu bi. Ñu jàpp ne nag ne ñi nga xam ne jot nañoo bindu ci réew mi daanaka toll nañu rek ci 1,000,000 ak juróom ñaar téeméeri ak junni doomu aadama. Ñu daal di jàll ci leneen ci xibaar ki nga xam ne mooy jëru ñu dénk wàllub bitim réew Mouhamed Salem Oul Marzouk amaloon ab jotaay boo xam ne seq na ko ak naataangoom bu réewub Yemen moom Hamdi Ben Moubarak waxtaanee nañu ñaari kilifa yi ci jotaay boobu la ci lépp loo xam dafa jëm ci ni ñuy def ba ñaari réew yi di mën di dimbalante waaye itam ñu gën ap féddale li nga xam ne mooy coloré gi dox ci diggante ñaari réew yi noonu ki nga xam ne mooy jëru ju Yemen ji daal dina xamal nag naataangoom bu Mauritanie leeral na ko lu bëri leeral na ko itam ci lu jëm ci yëngu-yëngu yi nga xam ne moo am foofu la ca Yemen waxtaanee nañu nag ci yoon bi nga xam ne moom ñu jël jamono ji ngir jàmm ak kaaraange mën a dellu si foofu la ci réew bu Yemen waaye nag xiirug ŋaayoo bi ñu mën ko faa jeexal ñaari kilifa yi waxtaane nañu itam ba tënk sax lu bëri ci ay tomb yoo xamante ni nag jàpp nañu ñaari réew yi dinañ ci mën a dimbalante moo xam ci wàllu koom-koom moo xam ci yeneen ik fànn. Jëwri ju Mauritanie ji ñu dénk wàllub koom-koom moom Ousmane Mamadou Kane moom it daal dina xaatim ab déggoo boo xam ne seq na ko ak ki nga xam ne moom mooy ambassadrice bu réew États-Unis bi njabal si fii ci biir réew mi seen yaakaar moom ak ki nga xam ne moom la ñu toftal ci moom di njiitub mbootaay ak ki nga xamante nag moom la ñu toftal ci njiitub mbootaay bi ñuy wax contrepart mu di mbootaay bu wër àdduna. Moom Gwendolen Apple ñu daal di xaatim nag ab déggoo boo xam ne réewum États-Unis dina mën a jàpp ci projet bi nga xam ne moom la ñuy fas yéene doxal ci réew mi ngir yeesal wàllu njàng mi programme boobu nag ñu fas yéene ci maanaam fas yéene ci yeesal njàng mi ci ay fànn yu bëree bokk na ci diwaan bu Tagan Gorgol Brakna mu di nag
ab programme bo xamanteni danaka dikena len lu tollu ci ñaar fu juroom ñett yu tegal juroomi million ci xaalisu dollar muy yamok danaka milliard ci suñu xaaliss bu bes bilé lepp nak di dugg ci djégo yi nga xamanteni nak ñi koy amal jamono ji ngir gëna yokku qualité njang mi ñu dessandi waye ci lañuy jéxalé itam manam bësuk juroom ñettelu fan ci Europe Mars mu di bëss bo xamné mom lañu jaglél diko magal bëss la bo xamanténi nak mom lañu jaglél diko magal jigéen ci aduna bi wërngal kep kër gi nga xamanténi nak mom lañu wax Hapa mom mi wattu kër yi tasari xibaar ci réew mi amalo nak aplal bo xamné doon nañ ci waxtané soleil numérisation manam xaralé yi bési ci lu jëm ci yéssal li ñuy wax nekkinu jigen ci réew mi mu doonoon mu di aplal bo xamanteni wala mu doonoon aplal bo xamanteni ay jigen yu ñu ragné doon ay borom ndombal tank ak ño xamné dañuy yëngu ci walu politique ak ci walu jokkolo ak ci walu société civile ñëpp téyoo nañ ko ngir chamber waye itam sotante xalaat ci li nga xamné mo jëm ci li ñuy def ba gëna yeesal nekkinu jigen ci réew mi حسنات الأصل بوكي لين دونو تي ci lu jëm ci walu politique parti politique yi fété ci kujj gi ñom amalo nañu nak ap janno taskatu xibaar yi don ci dankafu nguur gi waye di jébané kon jamono ji ñak koluté bi nga xamanteni nak am nañ ko ci jongante yi ñu ko deggal ndax japp nañ amna tombe yo xamanteni fi ak léraluñ ko wala jëfé wuñ ko japp nañ ni koluté mën na baña am ak lu lér ci jongante yi ñu ko deggal jeewru ñi dénk walu kom kom bu Mauritanie ak ñi nga xamné ñoy ambassade bu États-Unis bi ci réew mi dal di nañu xatim nak ab déggo ci seen digënté mu jëm ci États-Unis mu jëm ci programme bi nga xamanté nak sumba nañ ko ci réew mi États-Unis fasiyéné ci japp ngir ñu mëna yéssal walu njang mi mbokk ñoon sétan jëf leen jëf li leen dulon ci xibaar fatale leen leen mën gëna sétan ak xibaar ya ak yeneen ñu wessu ngeen duggé ci suñu kipang Facebook bi ngeen di faral jànn ak moom ci akram ñaan leen jàam di ko sakku ci yeen di leen jox dig dajé ba ci leneen ci ay xibaar